أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di nuyu mbokk jullit yëpp di la ñaan yàlla subhanahu wa taala di ñaan koor gi ñu jóge nii yàlla subhanahu wa taala nangul ñu ko yàlla may ñu fekkee déwén incha allah te ñu fekkee ka te tal ko si kàttanu borom bi subhanahu wa taala su ko defee rek ma bëgg a ñëw taxaw seetlu rek si oustaz Modou Fall si li nga xamante ne jamono ji ñu toll nii ñu bëri ñoo ngi koy wax mooy toog miy dox mu am lim si wax am ñi commencé di critiquer di wax di naan toog miy dox lay jeex waaw sa oustaz ne moom su bii nelaw sax mbiram mi day dox bii nelaw di génn sa mbiram day dox gis na nit ñi man dama xamul ndax ñoom seen xel moo ngi si ñoom walla mais oustaz Modou Fall kam moo def moom dafay toog oustaz Modou ku ko xam ne liggéeykat la saa su ne moo ngi xëy di dem di liggéey TFM sa am na daara foofu am na yeneen ak yeneen yu muy def yoo xamante ne da koy jural alal oustaz Modou Fall toogul de moo ngi liggéey suba ak ngoon guddi ak bëccëg moo ngi liggéey sa tamit moo ngi jëriñ ay doomu aadama ñi koy toog fi yëpp di wax di jéem a critiquer oustaz Modou Fall si li mu wax rek ñu bëgg si indi ay débat ñoom ñu bëri moo leen ëpp njëriñ wallahi lazim loolu mën naa giñ ñu bëri de oustaz Modou Fall moo leen ëpp njëriñ si lan oustaz Modou Fall dina dimbale ay doomu aadama oustaz Modou Fall moo ngi xëy di dem di liggéey di gañe viam oustaz Modou Fall ibbi na daara di jëriñ ay doomu aadama kon su ma déggee ñeneen ñi di taxaw di wax sa ñoom amuñu dara loo xamante ne ñoo ngi koy contribuer si réew mi am na ñu bëri ñoo xam ñi naan toog miy dox suñu xëyee duñ liggéey fu nekk rek ñoom fay raasaatu di dem pour seen morom wala koo xamante ne moo leen ëpp wërsëg ñu topp seen ginnaaw di raasaatu si ginnaaw pour ñu dimbali ko si dara. am na ñoo xamante ne sax seen wéyjur moo leen gérer dépense ndékki añ reer waaw bëri na fii jeunes yoo xam ne ñooy toog fii di wax seen wéyjur moo leen gérer am na ñoo xamante ne yor nañ jabar sax mënuñu satisfaire seen jabar ñeneen seen wéyjur moo leen yoral seen jabar sa suñu génnee di wax ay toog miy dox jeex na toog miy dox jeex na kam moo bëgg a toog miy dox kam mooy toog miy dox am na ñoo xamante ne yàlla mën na leen dimbali loolu ñoom dañuy toog nit di leen fekk si di leen dimbali loolu day am si nit yi yamuñu nit ñi yamuñu sa ku ne toog miy dox dafa xaraamul kon moom amul kenn koo xamante ne man la oustaz Modou Fall dafay toog saa su ne moo ngi dem di góorgóorlu moo ngi dem di jëriñu si wàllu doomu aadama yi moo ngi dem di dimbali si doomu aadama yi moo ngi xëy di liggéey kon nag sa waay mbokk yi ñu bàyyi di yàq der ñun ñëpp ay mbokk leen ay jullit leen ay mbokk leen am na loo xamante ne war na jomma suñu diggante ku nekk di jéem a weer doomu aadama ñuy jéem a di sulli ay mbootu doomu aadama jaru ko mbokk yi sa oustaz Modou Fall kooku xam ne ku jub la sa amul kenn loo xamante ne mën na ko taxaw di ko waxal oustaz Modou Fall waaw si loo xamante ne lu xaraam la amul ñi ñuy wax yëpp dañuy jéem a toolaan toog miy dox di ko jéem a gaar wàll waaye amul dara loo xamante ne lu bon loo xamante ne gis nañ ko fi mi vidéo wala leneen wala photo wala leneen moom oustaz Modou Fall mu koy def nit ñi ñëw taxaw ne lii de moom la su ko defee rek di ko ñaanal yàlla gën ko defal sutura wasalaamaaleykum wa rahmatullahi